asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologien en wolof nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax comme d'habitude rek bi de c'est la première fois ngay doog a tomb suñu chaîne bi ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñ ay yeneen di vidéo tey nag dañuy ñëwaat aussi beneen aspect rek di la jox benn code secret boo xamante ni si ne fekkante ne da ngay connecté si wifi par exemple ñëpp di connecté muy gaaw yow heure booy connecté rek da ngay remarqué ne sa connexion wifi bi day yéex trop maanaam du dem da ngay connecté mais gars yi ñoo lay gën a gaawle loolu nag daan la jox benn secret boo xamante ne si ne boo ko defee dina mën a augmenter sa connexion wifi ba heure booy connecté te day gaaw te rapide pour loolu nag da ngay ñëw sa dugg sa benn sa clavier nii da ngay composé boo duggee sa clavier nii yaa ngi ñii sa clavier dañ lay jox rek benn code secret bi nga tàpp ko nga def étoile nga def dièse nga def 11 nga def 4 nga daal di def dièse automatiquement rek boo defee dièse dina la indi la fii ci version bi dina la ko indi léegi heure bu la indilee lii c'est facile da ngay ñëw fii ci 3 tombes yi nii ci kaw 3 points yi noonu boo ci cliquer dina la génneel option yi yëpp dina la ci génne END bi ak bac bi yëpp dina la ko génneel heure bu la génneel yi fii ngay ñëw dina la defal fii ci suuf wifi bu la defalee wifi fii dina la indil fii ci wifi information bi dina la ko indil fii léegi heure bu la indilee fii ci wifi information bi fii xamante ne si fii ngay mën a augmenter wifi bi muy gën a gaaw heure boo doon connecté ci wifi muy yéex rek heure boo defee lii di nga remarqué ne affaire bi gën naa gaaw léegi nag da ngay ñëw fii mu defal la 0.0.0 ba muy 4 léegi da nga siy cliquer léegi nga effacé ko boo ko effacé nga defaat ko nga bindaat ko nga defaat point defaat 0 point defaat 0 point defaat 0 après boo ko kii ba pare nga ñëw fii si ping test bi si ngay cliquer si ping test bi nii nga gis yaa gis si ngay cliquer boo si cliquer rek automatiquement rek bu la neexee mën ngay génn après nga redémarrer téléphone bi da nga gis ne wifi bi gën naa gaawaat si ping test bi rek heure boo si cliquer da nga gis ni mu defal la reçu passe bi da nga gis mu activé wu léegi boo defee lii rek nga redémarrer téléphone bi nga commencé at connecté automatiquement di nga gis ne téléphone bi connexion wifi bi mi ngi gaaw voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na di wax ne lii la leen indiloon seet biir canal Omzo TV officiel technologien en wolof te la wax rek bi de c'est la première fois yaa ngi doog a tombé suñu vidéo wala suñu seen ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay man di jot suñu yeneen vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.